على المنتقى خير البرايا محمد سلاميك خلد يا إلهي بهمدي ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Maam Tawfeex Amar xalifa sëriñ Misbah Amar sëriñ Mara Amar ibnu sëriñ Misbah Amar di jëwriñam moo leen di jottali ndigalul yeesal barabu sëriñ Misbah Amar ba nekk Bàqiya barrière ba ko wër ñu yeesalaat ko def ca ay buntu di ko tëj ñu ngi ko yëgal kilifay diine yi kilifay aada yi naari der manko yi njabootu sëriñ Misbah Amar ak taalibe yi aju ci kër gi bokki jullit yi bokki taalibe yi ak bokki dëkkandoo yi xarit yi ak soppe yi koo xam ne dangaa sori te bëgg caa barkeelu sëriñ Talla Amar 77 846 02 46 Serigne Paté Amar 77 925 40 69 Serigne Misbah Amar amoon na ab cër ca yàlla daana sàmm diine ak ngor boroom xam-xam la woon di géej gudul fer te fee sa ay njëriñ yu àndul ak lor ku ma sa jaaxle dem fa bopp day wér ku ma sa ñaanal yàlla xëy ko def mbër tane xa toog sunu yoneen da caa xër daa mën na muñ ba kenn xamut lu koy mer fu mu toll daa waare di jàngalay yar daa fa ji aajo def lu baax da koo ñor Serigne Misbah woyof lewet na am xar teewul mu diis ne doj te wex baraw gar Serigne Misbah Amar jëfal ko doy jur te xeeg pajuk aajo di ful sunuy bir Serigne Misbah na yàlla may ko ay kër yu dooni njëndi jànn ak ña koy dar la qualité fait la différence alayka salaatullahi ya xayra muhtadi